أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di dellu si waat rek ci taqdisul ashxaas comme niñ ko daan defee saa su nekk tey nag fi ñu bëgg a laal ak fi ñu bëgg a dikkee Fadel Ndiaye moom moo ko waral ci li ñu déggoon démb ci wàllu tawassul ak la mu ca wax loolu nag comme jóguñu pour tontu ko te ñoom daanaka bàyyi leen a tontu sax mooy yoon wi wér ndax waxatuñ xam-xam ku nekk da ngay xool la nga xam ne moom ngay mën a arrêté doxalin bi rek nga def ko ndax ñoom ñëpp kenn bokk jeeg sa morom li ngay wax bu alpha jógee fële daal ne kii liirul taqdisul asxaas audio yëpp mu def ko ci wax jooju ci point boobu Fadel jógee fee daal ne kii téere yemi liir yeneen yemi liir sax yaa nga xam ne du taqdisul asxaas yooyu la comprendreul taqdisul asxaas moom liir na ko xam nga kooku waxee na feneen am keneen ku jógee feneen tudd atumaan daal ne kii dafa ferul ijji wala xale la nga xam ne daanaka ñoom ñett ñëpp kenn waxul dara léegi nag bàyyi leen te continuer liggéey bi mooy ful la moo tax point bu ñu laal rek point boobu la ñuy dem ci biir taqdis asxaas ni mu ko gisee ak njuumte yi ca nekk ca foofa point bii nag di tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci nit ñu baax ñi ak ci yonent yi dafa nekkoon point boo xam ne lu ñu mosoon a jàngat la wone ne Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi moom moo njëkk di woote boobu su fekkee ne am na ku ko ci jiitu tamit ni mu ci mel ak ni ci ay taalibe mel amul ku ko ci mel ci taarixul islam ñoom ñoo ñëw dàq tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mënee su koo def dafa araam waxumal dafa araam waaye boo ko yàggee def mën na laa yóbbu ci bidaa boobu mën na laa yóbbu ci shirk billahi wal iyaaz billah ngay bokkaale yàlla foofu la yóbbu loolu nag ñoom seen wax jooju amuñ ci benn lay wi ci gën a dëgër mooy seen wax ji ñuy wax ne lay amul bu koy daganal maanaam jëmmi lay amul lay wuy daganal tawasul loolu mooy lay wi gën a dëgër ci seeni wax ñoom loolu nag fu nit indee lay wu dëgër rek lay loo xam ne da koy saxal seen wax yooyu yëpp dafay dàqu kon su boobaa ku ci yàlla may xéewal nag nga mën a toppaat doxalinu lislaam ca ba mu sosoo ba tey di yër ci téere yi di ibbeeka xool da nga gis ne masala bii di tawasul ci yonent bi tere ko ak yu mel noonu loola musta nekk masalam pas-pas moo xam ne dees koy jàngat wala ñu koy bind ci téere dafa nekkoon mbir moo xam ne ñépp dañ cee joxe woon loxo ànd ca loola ca yonent ba ci saaba yi ba ci jamonoy cheikh al islam Ibnu Taymiya moo tax ba mu jógee wax loolu wala ba mu ca bindee téere ba loola siiw loola moo ko bokk na ci li ko indil problème yi nga xam ne ci noonu la ay mbiram mujjee ci ay tëjëg mu faatoo ci kaso baak mbir yu mel noonu fataawa yu bees tàq yi muy dajji waral na nguur dal ci kawam ca jamono jooja masalam tawassul ci yonent bi di ko tere nag bokk na ca masalam ñàkk a daganal wala dàq ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ca ak yeneeni masalay pas-pas yoo xam ne mi ngi jëm ci wàllu yàlla subhanahu wa taala jëmmi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi fi jógee ba Ibnu Taymiya bi muy ñëw kenn musta wax loolu Ibnu Taymiya ko njëkk a wax kooku du samay wax man waaye boroom xam-xam yi ñoom ñoo saxal loolu te boroom xam-xam yi ko saxal kat kenn du ci ngaaka ñépp kenn du ci def ay boroom xam-xam lañ yu wér yu ñépp xam ñu wax ne Ibnu Taymiya moo ko njëkk a wax
te xooluñ ci téere nag ba gis ne am na ñeneen ñu ko doon wax lu jiitu ibnu taymiya wala ibnu taymiya lim wax am na keneen ku ko jiitu loolu amul kon 8e siècle la wax ji tàmbali subki mi ngi wax ci shifaa'u saqaam ne i'lam annahu yajuuzu wa yaxsunu at-tawassulu wal istigaathatu wat tashaffu'u bin nabi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi إلى ربه سبحانه وتعالى وجواز ذلك وحسنه من الأمور المعلومة لكل ذي دين والمعروفة من فعل الأنبياء والمرسلين وسيرة السلف الصالحين والعلماء والعوام من المسلمين ولم ينكر ذلك أحد من أهل الأديان ولا سمع به في زمن من الأزمان حتى جاء ابن تيمية فتكلم في ذلك بكلام يلبس فيه على الضعفاء الأغمار وابتدأ ما لم يسبق إليه في سائر الأعصار kon loolu tegtal ne ibnu taymiya loolu la moom day saxal subki moomu dafay saxal ne ibnu taymiya moom moo ko njëkk a def naka noonu ibnu xajar al haytami wax na loolu ci téeréem alusi ci boppam wax na ko ci ruuxul maani téere tafsiram boobu kon ibnu taymiya ku njëkk a wax loolu moom du lu bees ku liirul rek dana nekk lu bees ci yow waaye képp koo xam ne miin nga téere yi da nga xam ne looloo fa nekk ibnu taymiya moom ci boppam ci benn nit lay làqatu ci masala mi muy abu xanifa lu mu wax ci kenn rek lay dellu daan boo delloo ci kii yi abu xanifata maanaam da koo dafa dàq tawassul boo demee ci albani ci téeréem loolu lay wax danaan abu xanifata daf koo dàq boo demee ci taqdisul ashxaas daf naan la abu xanifata daf koo dàq nga dem feneen ak feneen dañ naan la abu xanifata daf ko dàq ak abu yusuf léeg-léeg sax nga gis ku ñeme yàlla daat cee yokk wa asxaabuhu abu xanifata ak gaayam yi nga xam ne kon xëy na am na mbooloo moo xam ne mu jokk ci abu xanifata ñoom d'accord nañ ne tawasul moom daganul ci yonent bi loolu la gaa yi wax point boobu nag lañ bëgg a laal moo di ne ci madhabul xanafi la ñuy dugg waxtaan wi yëpp ci lañ koy def incha allah ñu xool ba xam est-ce que madhabul xanafi ñoom dañ ko dàq wala dañ ko daganal kon tawassul li muy rëy ci gaa yi lool ak seen wax lim ci bari bul càpp ne dañoo gis kenn ku ko dàq de wala benn saxaabi bu mos a wax ne loolu dafa xaraam wala yonent bi wax ko wala benn taabii mos koo wax gisuñu ko fenn gisuñu ko fenn léegi li am mooy lan moo di ne ñoom ñoo jékki-jékki daat koy weddi gi nag fañ ko teg sukkandiku wuñ ci benn xam-xam maanaam Ibnu Taymiyya laay wax fi mu toll nii maanaam jamono jam koy weddi sukkandikuwul ci benn mag sukkandikuwul ci benn borom xam-xam bu ko jiitu loolu dana indi maanaam Abu Hanifa te iftiraat la loolu ab kii la misaal la rek mais mën nañ koo bañ a jàppee xaqiqa waaqi'iyya waaye lam sukkandiku moom Ibnu Taymiyya mooy dégginam bi mu déggee ci aaya alxuraan yi ak dégginam bi mu déggee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la appliqué doxu boppam mais amu ci roywaay lu ko jiitu moo tax mbiram mépp jaxasoo ndax amul fenn foo xam ne mën na faa dellu wala mu indi salafu saalih ne lii lañ wax wala nangam ak nangam loolu amu ci waaye waxi boppam képp moo fa des léegi nag su boobaa li lay yéem mooy lan moo tax ñépp ci ay taalibeem ànd ci waxam jooju ba pare jàpp ne wax jooju kese mooy sunna leneen lu dul loolu waxuma la bidaa waaye shirk billahi la lay yóbbu te loolu ñëw na ci taqdiisu asxaas borom tax wax na lu mel noonu beneen bi li ma xamut mooy tawassul ci boppam tawassul ci yonent beeg yu mel noonu maanaam loolu lan moo koy indi ci taqdiisu asxaas
lan moo ko dugal ci taqdisul ashxaas bi wala bokk xëy na tawassul gi ñuy tawassul ci ñeneen ñu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag li ñu bëgg a def mooy dugg ci al madhabul xanafi ñu xool madhabul xanafi moom ñoom lan la ñu wax ci tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi li tax ma ne abu xanifata googu dañ koy sikki sàkk rek lu ñuy sikki sàkk la moo di ne madhabul xanafi ci ngir yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy tawasul ci yonent bi ci lañ bokk maanaam jàppal ne ngir yi di ñeent abu xanifata ñoom ñi nga xam ne ñoom la ibnu taymiya wax ne seen sëriñ dafa dàq loolu ñoom ñoo dàq tawasul ñeneen ñi nga xam ne ñoom dañ ko daganal ci seeni téere ak seeni fatawa ak seeni téere fiq danañ indi nag ay téere yu bari yu bokkul ay jamono yoo xam ne ci même madhab bi la ci même madhabu abu xanifa la kon shafii moom kenn tudd ko ci ak waa këram ahmad ibni hambal kenn tudd ko ci ak waa këram malik kenn tudd ko ci ak waa këram kon kenn rek moo fi nekk ku jiitu cheikh al islam ibn taymiya te mooy abu xanifata ak waa al madhabul xanafi léegi nag ñooñu la ñuy rocc nag benn par benn ba xam ñoom lan la ñu wax laata loolu nag ñu wax lan la taqdisul ashxaas wax déparé ci taqdisul ashxaas nag ngir ibbi malaf boobu incha allah. bu ñu ñëwee ci taqdisul ashxaas fil fikri suufi dañuy fekk ci juzu thani al juzu thani ci page 235 borom téere bi mi ngi fa tënk benn matlab bu mu tuddee al matlabu rabi anwaau tawassuli wa bayaani maa yajuuzu minhu wa maa laa yajuuz fii day wax tawassul li dagan ak li daganul li dagan ci tawassul nag ñetti tawassul la mooy nga tawassul nga ñaan ci barke turu yàlla yi nga ñaan yàlla ci barke turam yi muy benn ñaareel ba nga ñaan yàlla ci barke sa jëf ju baax yow ñetteel ba mooy nga ñaan yàlla ci ñaanuk nit ku baax maanaam nit ku baax mu ñaanal la nga tawassul ci ñaanam googu ngir yàlla nangu sa ñaan ñetti mbir yooyu la kenn musta werante lu jiitu ba tey ji sax kenn musu ko werante mu des benn mbir rek boo xam ne moom la ñu werante mooy ñaan ci barke yonent bi muy benn ak ñaan ci barke keneen ku dul yonent bi tamit nit ku baax rek moo xam muy dund moo xam mu faatu loolu nag musta ñàkk am maanaam nit ñi dañ daan tawassul ci yonent bi fi yonent bi jógee di ñaan ci barke yonent bi loolu la nit ñi xamoon ibnu taymiya moo xëy bés daal ne loolu du lu dagan te loolu day yóbbee ci kéeféer yóbbee ci shirk billahi day tax ngay bokkaale yàlla nangam ak nangam léegi yow ibnu taymiya li nga wax foo ko teg mu ne dafa amul wenn wu lay wuy daganal loolu mooy layam bu dëgër mooy amul wenn lay wuy daganal ne nit war na ko def moo tax léegi mu ñàkk a dagan comme amul lay wu koy tegtale kon kenn waru ko def du caageene yonent wax bu ko kenn def du caageene benn saxaaba lañ dégg du caageene benn taabii du caageene benn taabii moo wax ne dafa araam déedéet im tey moo jéeg-jéeg daan ne lay amul kon ñëpp dañ ko war a arrêté léegi borom xam-xam yi ko doon def ci ay muhaddisuun ci ay fuqaha ay ulama ay ñoom ñépp kon xamuñu dara ci diine ji im tey mi leen raw léegi nag borom taqdir asxaas bi mu indee ñett yooyu nag ci page bi di page 244 ba mu ca pare ba mu waxee ñett yooyu mu ne fal yu'lam anna kulla ma wara dhalika fa huwa ghayru mashru' gis nga ñett yi lépp lu ko weesu nee na nekkul lu dagan
lépp lu weesu ñett yi lépp lu weesu ñett yan lépp lu weesu ñaan bi asmaillahi alxusna tawassul bil amali saalih tawassul bi duaa rajulin saalih nee na lu weesu ñett yooya du lu dagan du lu dagan waaw Ahmed Lo li nga wax foo ko teg mu ne li annahu lam yarid fiihi dalilun sharciyun taqumu bihi alxujja maanaam musuta am benn lay woo xam ne wu jugee ci sharia la woo xam ne nit mën na caa sukkandiku pour def loolu comme nag amul wenn lay woo xam ne nit mën na caa sukkandiku pour def loolu kon def ga nekkul lu ñu yoonal nekkul lu ñu yoonal li mu ci yokk nag looloo garaaw te lii même phrase bi ak ni mu ko waxee lépp ci Albani la jóge waxu Albani la waaye wax ji moom mi ko wax di Ahmed Lo ak Albani bu ñu boolee ñoom ñaar seen wax jépp wérut dañu ne wa qad ankarahu al ulama al muhaqqiqun fi al usur al islamiyya al mutaaqiba borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam dafa wér ci diirub l'islam jamono yi daan am yépp ba suñ joonu yàllay tey borom xam-xam yi dañoo mos di kontar li nga xam ne moom mooy tawassul te loolu amut ndax mënuñoo compter ñetti borom xam-xam yoo xam ne dëpp dañoo bañ boo ko maanaam al ulama borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam dafa wér ñoom dañ koo contre ñan ñooy borom xam-xam yooyu kenn rek la mooy Ibnu Taymiya su fekk Ibnu Taymiya ngay multiplier ba mu nekk ay borom xam-xam yu bari mais su dul loolu moom xamal ne wax ji wérul moom ndax indi ku ko weddi rek da ngay indi juróomi borom xam-xam yoo xam ne ñoom dëppoo nañ ne tawassul ci yonent bi deesu ko def kon wax jooju wérul mu teg ca wax ne walam yunqal an ahadin minhum alqawla bi jawaazi shay'in min zalika maanaam amul kenn ci borom xam-xam yi ci jamonoy lislaam yi benn jamono boo xam ne benn borom xam-xam mos naa wax ne tawassul ci yonent dafa dagan nee na loolu musta am loolu tamit wérul gi nag du ay wax wérul noonu di sànni de non dañuy indi lay wi nii illa ma dhukira an al imam ahmad annahu qaala bi jawaazi tawassuli bin nabi sallallahu alayhi wasallam lu dul lañu jële ci imam ahmad mu ne dagan na nit tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon am nañ kenn imam ahmad nañ ko ci génnee imam ahmad dafa d'accord pour ñu tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dagalal na ko léegi xeyru mashru' gii mu waxoon moom maanaam Ahmed Lo li mu waxoon ne loolu li imam ahmad daganal nii la Ahmed Lo wax ne xeyru mashru' de mu ne loolu du yoonaluñ ko l'islam daganalu ko li l'islam daganalul moom la imam ahmad mii daganal fu mu ko teg moom imam ahmad nit mën naa wax ne allahumma inni atawassalu ilayka bihi bi nabi sallallahu alayhi wasallam muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne wa huwa muqtada ihda riwayatayni anhu wa riwayatul ukhra maanaam mu ne waxu imam ahmad jooju nag moom dañ koy mën a méngaleeg ne benn riwaaya la ci riwaaya yi jëlee ci imam ahmad ndax imam ahmad am na ñaari riwaaya benn bi mooy dagan na tawassul dagan na benn bi mooy tawassul daganul li may laaj nag ak di ci taxaddi képp koo xam ne d'accord nga ci lii Ahmed Lo wax nga indi riwaaya ba nga xam ne moom moo ne imam ahmad daf ne tawassul ci yonent daganut riwaaya booba nga indi ko ak téere ba mu nekk ndax riwaaya booba Ibnu Taymiya gisu ko de ndax Ibnu Taymiya waxul loolu waxul ne dafa am ñaari riwaaya te Ibnu Taymiya moo ci gënoon a mën a jàpp su fekkoon ne amoon na ñaari riwaaya lu tax Ibnu Taymiya tuddul riwaaya boobu tuddul ne am na ñaari riwaaya lu tax Albani tuddul ne imam ahmad am na ñaari riwaaya borom taqdisu asxaas rek moo ñëw daal ne am na ñaari riwaaya nañu jox beneen riwaaya bi nga xam ne ca la ahmad di araamalee tawassul na ko indi mu ne beneen riwaaya ba nga xam ne moom fa lay araamalee tawassul nee na boobu mooy méngoog bi nga xam ne yeneen ngir yépp moom ca loola la ñu ànd maanaam ahmad benn bi nga xam ne nee na dagan na boobu moom rek moo ko wéetoo kon yeneen ngir yi ñoom amoon nañ seeni texte yoo xam ne dañoo wax ne daganul ba pare teg nee léegi ñoom ngir yooyu la ñu wax ne daganut loolu tamit soxla nañ ko su fekkee ne ngir yi dafa am kenn ci ñoom koo xam ne nee na tawassul ci yonent bi dafa araam
wala daganul wala shirk la wala bidaa la lay yóbbu wala nangam ak nangam kooku taxaddi pour ñu indi loolu pour ñu indi boroom xam-xam yooyu wax loolu amul benn boroom xam-xam bu ko wax benn shafii bu wax loolu amul benn xanafi bu wax loolu amul benn maliki bu wax loolu amul léegi nag kon maliki shafii hanbali tegal noonu léegi nag boolewuma ci nag waxu abu xanifa ba ak waxi abu yusuf ndax loolu lañ war a lijjanti léegi nii lii wane ne nag lii mu wax nii ne abu xanifata ak malik ak shafii wa gayruhum min al aimma ñoom dañoo booloo wax ne tawassul daganul imaam ahmad taxawoon fële daan ne dagan na jékki-jékki daal di amaat beneen riwaaya boo xam ne daf ne daganul jëmmi wax jooju wérut amul fu mu wéree koo xam ne d'accord nga de wér na layal ko ci benn audio rek nga wax ne téere sàngam boo ci demee nag fekk nangam mu fay daganal wala nangam ak nangam Malik musul wax ne tawassul ci yonent bi dafa araam Abu Hanifa musul wax loolu Shafii musul wax loolu amul benn boroom xam-xam bu ko mas a wax lenn lay sukkandikoo te ci loolu ci Abu Hanifa te kese la nekk wala boog lañ koy tuumaal moo di ne sib nañ ñuy tawassul ci yàlla ci benn jaamam loolu jëlee nañ ko ci Abu Hanifa te wér na wala wérul loolu beneen qadiya la waaye jàppal ne Abu Hanifa te kese nag la amul keneen ni nga koy xamee mooy déglul fii Ahmed Lo moom mu wax bu waxee moom doo ci dégg Malik wala Shafii wala Ahmad ibn Hanbal Abu Hanifa te rek ngay dégg mu ne wala shakka anna as-sawaaba ma'a alladhina hadaru at-tawassul bi maxluqin mutlaqan maanaam mu ne sikk nekkul ci ne lii waxu Ahmed Lo la sikk nekkul ci ne li wér dëgg-dëgg wala vérité bi wala dëgg ji mi ngi ànd ak ña nga xam ne ñoo tere tawassul nee na ñooñu la dëgg àndal ndax lan mu ne li adami wurudi dalilin ñoom seen kii du caagee ne dafa am dalil buy tere de maanaam ñàkk am dalil buy daganal rek nee nañ loolu mooy sabab bi tax mu araam waaw bi zaatil maxluqi aw kii wek yu mel noonu wali adami wujudi ma yashhadu lahu min amali saxaaba jëfi saxaaba yi lu ciy waral lu ciy wone ne dañ daan tawasul ci yonent bi loola amut nee na loola amul qaala abu xanifata dégg nga de amul keneen du wax keneen qaala abu xanifata laa yambagi li ahadin an yad'uwa allaha illa bihi mu ne du jaadu ci kenn abu xanifata mooy wax ne du jaadu ci kenn muy woo yàlla wala mu koy ñaan lu dul mu ñaanee ko ci boppam rek maanaam du jël keneen naan yàlla nga may ci barke diw nee na du ko def waaye dafay ñaan yàlla ci yàlla du ci dugal benn mbindeef mu ne wa akrahu man sibna man abu hanifata an yaqula nit ki di wax as'aluka bi maaqidil izzi min arshika baat bi leen doon wax démb ne abu hanifata lii la sib baat bi la sib paa nga def beneen siira baat bi ci boppam la sib nit di ko wax ndax dafa am benn façon tashbih ci wàllum arab joo xam ne moo nekk ci biir wax ji joo xam ne moom loolu am na benn lënt gu ci nekk daal wa bi naxwihi qaala abu yusuf tamit ñaar ñi rek la ñuy ama abu xanifata ak waayam ji abu yusuf abu xanifata dafa am ñaari nit ñoo xam ne ñoom ñoo fondé mazhabam bi ñoom ñoo ko taxawal mooy ñu koy wax saaxiba abi xanifata mooy abu yusuf ak muhammad ibnul hasan ash-shaybani abu yusuf nag kenn ka moom moo wax ne wa akrahu an yaquula bi xaqi fulaanin aw bi xaqi anbiyaika wa rusulika wa bi xaqil baytil xaraam wal mash'aril xaraam nee na ci barke fulaan ci barke diw ak barke diw loola man sib naa loolu xoolal ñëpp sib lañ nekk xamal loolu sib naa loolu mooy suñ demee ba ne wax ji ñu leen askanale wér na ba pare suñ leen ko askanale ba ne wér na sib la sib waaw bokkut ak ibnu taymiya def ne loolu day yóbbuwaate ci bidaa te ahmed loolu la wax tamit ci taqdisul asxaas
kon ñun ñi ngi fan ñi ngi ci page 244 kee lan la waxoon sib abu xanifata ak abu yusuf ñoom ñaar ci ngirum imam abu xanifata ñoom lan lañ wax sib nañ ku tawassul ci kan ci keneen ku dul yàlla maanaam ngay tawassul ci benn mbindeef sib nañ loolu ñoom déglul fii borom taqdisul ashxaas lan lay wax ci 244 lañ nekkoon 245 mu ne wa amma ma jarat alayhi aadatul mutaaxirina min assuufiyati wa adrabihim fi tawassuli bi zawati al axyaai wal amwaati wa bi jaahihim wa xaqihim wal isticaanati bihim والاستعانة بأسمائهم عند الدعاء فلا ريب أنها من البدع التي تؤدي إلى الشرك mu ne li nga xam ne moom lañu aadawoo ñi ko aadawoo mooy ñi mujj ci mutasawifa yi ak ñu mel ne ñoom di tawassul ci jëmmi nit ñi nga xam ne moo xam dañoo faatu wala ñi ngi dund ak ci seeni barke ak seen daraja ak di jël seen tur di ko boole ci seeni ñaan nee na loolu sikk amul ne loola ci bidaa yi nga xam ne day yóbbuwaate ci shirk xam nga kon nekkatuñ ci wàllu sib kon ñi ñoog abu xanifata même bu wéroon ne abu xanifata moo wax loolu maanaam dañoo bokkul fu ñuy jaar sax bokkuñu dara abu xanifata du ne sib naa ñii dañ ne loolu bidaa la boo xam ne tu addi ila shirk maanaam daf lay yóbbu ci bokkaale yàlla kon ñi leneen lañ nekkuñ li abu xanifata di wax abu xanifata maanaam ab terme waxin la sib ak noonu ñu koy waxee wala boog sax mën nañoo wax ne sib na daal nga wax ne maa ngi ñaan yàlla ci barke diw sib na loolu sib nag lan mooy darajaam ci diine maanaam ban tolluwaay la am ban degré la am ñaata % la bokkut ak bidaa moom dafa génn diine ji bidaa waxuma la nag mu nekk bidaa boo xam ne dalay yóbbu ci shirk ci bokkaale yàlla subhanahu wa taala kon ñii ak abu xanifata bokkuñ sax fuñ jaar léegi nag lii mooy taqdisu asxaas lii la indi ci téeréem léegi nag ñu dem ci abu xanifata mi nga xam ne moom la ñuy wax loolu ñu dem ci mazhabam ba xam mazhabam ñoom am na ñu ci gëm loolu am na ñu ci gëm ne li abu xanifata wax am na ñu koy doxal ci mazhabam est ce que am na ñuy doxal loolu ci mazhabam su fekkee ne amul ku koy doxal ci mazhabam kon loolu lu ñuy teey la ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk ca ngir mooma su fekkoon ne loola moo sax ci seenum ngir ñoom ñoo koy njëkk a def waaye suñ fekkee ñoom ñoo njëkk a bàyyi loolu ak boog ñoom ñoo njëkk a jëfe contraire lii nga xam ne moom lañ askanale ci seen sëriñ te moom seen sëriñ la ñuy tuddee al imaamul azam ci ñoom waxam yamale wuñ ko benn wax kon nga war a xam ne wax ji ñu askanale abu xanifata benn mu am benn déggin budul bi wahabi yi jël wala mu nekk loo xam ne wérul jóge ci abu xanifa ñaari mbir yooyu moo mën a am la thalitha lahuma boo nañ ñëw ci téere yi nga xam ne mooy téere yi abu xanifata yi maanaam téere yi abu xanifa xam nga moom bindul benn téere mazhabam bi ngiram mi yépp ñaar ñii ñoo ko taxawal muy abu yusuf ak muhammad ibn hasan jëm suuf nag ak ñañu bàyyi waaye abu xanifata moom bindul dara comme ni Malik def ak ay Shafii gaa yooyu non abu xanifata amul téere bu mu bind moom ci fiq moom bu mu fi bàyyi boo xam ne ngiram ci la ñuy dox déedéet ay taalibeem rek ñoo taxawal mbir mi alfatawa alhindiya boo xoolee borom taqdir asxaas am na loo xam ne fii la ko askanoowee maanaam fii la ko jëlee mooy bi muy dàq tawasul noonu ak bi muy indi waxu abu xanifata ji alfatawa alhindiya téere la boo xam ne ay borom xam-xam yu dëkk ca Inde fa la abu xanifata moo fa ëpp ay am ngiram fa la gën a ëppe ñoom borom xam-xam yooyu ñoom ñoo dajaloo bind ko mu nekk ay fatawa ci biir téere boobu di alfatawa alhindiya boo fa demee ci page 291 moom laa wàccee nii
291 da ngay fekk muy waxtaan ci aj baabul manasik wala boog kitaabul manasik baabu nazri bil hajj bi muy jeexal buntu boobu nag ci lay wax xaatimatun fi ziyaarati qabri nabi sallallahu alayhi wasallam ni ñuy ziyaare qabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jëwee ci ni ñuy ziyaare qabru yonent bi nag foofa nag indi na fa ay baat yoo xam ne ay baati tawassul la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci page 292 wax na ne kaza fi lixtiyaar sharh al muxtaar wax na fa ne dox wa ma yaf'aluhu ba'du an-naasi min an-nuzul bi qurb al-madina wal mashi ila an yadkhulaha hasanun wa kullu ma kana udkhila fi al-adab wal ijlal kana hasanan kaza fi fath al-qadir mu ne wax nañ ci ngirum Abu Hanifata ne maanaam nit ñi ñenn nit ñi dañ koy def mooy dem ba jub Medina daati wàcc dox ngir dox ci suufu yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp dox googu ñuy dox noonu su fekkee ne ci yar lañ ko aj ak màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola lu dagan la dara nekku ci booy continuer ci buntu yooyu da nga fa fekk mu ne la wax nañ ne boo ñëwee ba tiim yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay wax ne yaqulu assalaamu alayka ya nabiyallah wa rahmatullahi wa barakatuhu ashhadu annaka rasulullahi qad ballagta risala wa addayta al amana ak yu mel noonu mu boole ca ñaan ya allahumma la taj'al hadha akhir al ahdi bi qabri nabiyina yàlla bokk na ci ñaan yi ngay ñaan ñoom li ñu wax moo ne da ngay wax ne yàlla bul def sama ñëw gii ma ñëw ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey bu ko def muy mujjantelu ñëw yàlla nga ma may ma del siwaat fii yaa dal jalaali wal ikram naka noonu nee na foofa nag ngay ñaan yàlla nag daati ñaanal wala nga jottali nuyoo ña la ko yóbbante maanaam ba ngay jóge Sénégal ña la yóbbante woon ay nuyoo nga waxaale ko yonent bi ne ko diw ak diw ak diw ak diw ñu ngi lay nuyu wa yuballighuhu salaama man awsaahu fa yaqulu assalaamu alayka ya rasulallah min fulaan ibni fulaan yastashfi'u bika ila rabbika fashfa' lahu mi ngi lay tinu ci kanamu boroomam diw mooma di ñaan yàlla di ñaan nga dox ci digganteem ak boroomam ak mbindeef yépp summa yaqifu inda wajhihi mustadbiranil qibla xam nga ñoom ci seen gis-gis dañoo gis ne dangaa war a woon xabru bi gannaaw jàkkaaroog penku déedéet Abu Hanifata moom ngiram da ngay jàkkaarloog xabru bi woon penku bi gannaaw nee na nag boo ñaanalee ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare noona ngay continuer nag dem daati ñëw ci kanamu Abu Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhu nga nuyu ko yaa xalifata rasulillah yaa saaxiba rasulillahi fil gaar assalaamu alayka yaa rafiqahu fil asfar noonu ngay nuyoo Umar ibn al-Khattab tamit waaw assalaamu alayka yaa amir al muminin yaa madhar al islam yaa mukassir al asnaam ak nangam ak nangam nga wax leen nag ñoom ñaar nga ni leen assalaamu alaykuma yaa daji'ay rasulillah wa rafiqayhi wa wazirayhi wa mushirayhi wal muawinayni lahu ala alqiyam fi ad-din wal qa'imayni ba'dahu bi masalih al muslimin jazakum allahu ahsana jaza'in ji'na kama natawassalu bikuma ñi ngi tawassul ci yéen ñaar xam kon kii moom li muy saxal mooy nekku fa sax di jéem a werante ba xam tawassul luñ war a def la am déet boo ñëwee ci kanam yonent da ngaa war a ñaan yàlla ci barke yonent bi daat ne yonent bi tamit diw ak diw ak diw yóbbante nañ ma ay nuyoo ci yow ñi ngi ñaan nga ñaanal leen sa borom ñi ngi ñaan nga tinu leen ci seen kanam borom ñi ngi ñaan nangam ak nangam daati wëlbatiku ci ñoom ñaar Umar ak Abu Bakrin boo leen nuyoo ba pare nga wax leen ne ñun ñi ngi tawassul ñun ñii ñëw ci aj gi wala ci umra gi wala ci ziyaar bi ñi ngi tawassul ci yéen ñaar ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam li yashfa'a lana
wa yas'ala rabbana an yataqabbala sa'yana wa yuhyiyana ala millatihi wa yumitana alayha wa yahshurana fi zumrati léegi nag après summa yad'u li nafsihi wa li walidayhi wa liman awsaahu bi du'a nga ñaanal sa bopp ñaanal say wayjur ñaanal képp ku la yóbbante woon ak ñaan ak ñaanal mbokk jullit yépp loolu moom la ñuy fekk fan moom la ñuy fekk ci alfatawa alhindiya mu ne nga wax ne walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka daati jàng laaya ja bam jeex daan ne nag waqad ji'naaka dikkee nañ la yow yonent bi salaa sallam saami'iina qawlaka di dégg say wax taa'i'iina amraka di topp say ndigal mustashfi'iina bi nabiyika ilayka dikkee nañ la yow yàlla di topp say wax di topp say ndigal ndax yaa waxoon ne boo leen jaaxlee na ngeen dem ca moom loolu nag ibaadu yi dañ ne na ngeen dem ca moom ñoom ba muy dund lañ ci jublu waaye ñii nag ñoom waxuñu ba muy dund moom ñii nee na ñëw gi ñu ñëw noonu topp wax yonent bi waxu yàlla moo tax waaye bi ñëwee nag mustashfiina bi nabiyika ilayka ñi ngi tawassul ci yonent bi jëm ci yow waaw rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman daal ne rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar maanaam loolu moo nekk fan fatawa al hindiya kooku benn téere ngoog ñu wàccee beneen téere nag mooy majmaul anhur yi yëpp nag ay téere la yoo xam ne ci madhabu abu xanifata la majmaul anhur ki ko bind moom la ñuy wax cheikh zada al xanafi moom mi ngi shara benn téere bu tudd multaqal abu xor nag ki ko bind mooy ibrahim al xalabi boo demee ci fi nga xam ne mooy majmaul anhur jukki bu njëkk bi boo ca demee ci page 463 mooy ci kitaabul xajj la muy jàngale booy jublu xabru yonent bi salaa salaam di ca jëm wa ida tawajjaha ilayha bu jëmee ci xabru yonent bi ngir ziyaare ko ak masjid ba nay baril di julli ci yonent bi ci yoon bi di julli lool su demee ba àgg na sangu na def nangam ak nangam su demee ba foofu nag summa yanhadu fa yatawajjahu ila al qabri sharif mu jublu xabru yonent bi salaa salaam fa yaqifu inda ra'sihi mu taxaw ci tolloog bopp yonent bi salaa salaam mustaqbilal qibla mu jublu penku waaye dunu mu jege ko nangam daati wax nag ne lan lay wax assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalaamu alayka ya xayra xalqillah assalaamu alayka ya nangam ci suuf xaatima ji ngay gis mooy beneen téere bi maanaam lii ñu liir nii lii mooy multaqal lii mooy majmaul anhur lii nekk ci suuf ñu bind ci xaatima ji moom mooy ad-durrul muntaqa fi sharhil multaqa kooku day maanaam ñaari shara ci benn téere ñaari yëpp téere bi ñuy shara mooy multaqal abxur bu ibrahim al xalabi shara bu njëkk bi mooy majmaul anhur ñaareelu shara bi mooy ad-durrul muntaqa ad-durrul muntaqa nag moo nekk ci suuf nii moom lañ bind ne ziyaaratu qabrihi salaa sallam min afdalil mandubaat mu ne ziyaara xabru yonent bi bokk na ci yu sopp yi ci gën a màgg ci la bokk mu ne bal qiila minal waajibaat liman lahu saa wax nañ ne sax képp ku ko man loolu day mujj war ci yow nga ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk nag nag im tawee mi ne dafa araam nit di takk tukki di fa dem waaw mu ne nag wa yabdu bil hajji in kaana fardan wa yuxayyaru wa yabda'u bil hajji in kaana fardan maanaam bu fekkee ne nit ki dafa ñëwoon ngir aj nag na tàmbalee ci aj bu mu ñëw rek ziyaare xabru yonent bi na tàmbalee ci aj moo gën su fekkee ne nag aj ga nag du fa ajuk farata kooku nag moom mooy xool su ko neexee mu jiitu ci yonent bi su ko neexee mu dem aji ba ñëw waaw
nee na nag la nga xam ne moom moo làmboo xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ëmb cëri yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola suuf soosa mooy li gën ci pàkk yi waaw wa ma damma a'daahu الشريفة أفضل البقاع على الإطلاق حتى من الكعبة كعبة جي li muur cëru yonent bi sallallahu alayhi wasallam suuf si nga xam ne moom moo sàng yonent bi suuf soosu moo gën kaaba gi wa min al kursi moo gën kursi wa min arshi rahman moo gën arash razaqana allahu al awda yàlla nañu yàlla may ñu dellu fa kii bi mu koy bind kon demoon na ziyaara ji wal qabula ak nangu ci barke kan mu ne bi jaahi rasuli sallallahu alayhi wasallam ci barke yonent bi benn tawassul ngoog barke yonent bi mu ne nag ba muy nuyu yonent bi ñu dellu ci multaqal abhur majma'ul anhur mu ne nit ki ba muy ziyaare yonent bi dana ko yaa sayyida waladi adnan inni ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka abduhu wa rasuluhu ak yu mel noonu waxa ba kii mu ne mu teg ca ne summa yasalullaha xaajatahu mu ñaan yàlla aajoom nag aajo nag ba ca gën a kawe ci kanamu yonent yi boo fa toogee mooy yàlla defal la mujj gu rafet ak jéggal la say bàkkaar summa yaqulu mu daati wax ne assalaamu alayka ya rasulallah asaluka shafaata alkubra wa atawassalu bika ila allahi fi an amuta musliman ala millatika wa sunnatika wa an uxshara fi zumrati ibadillahi salihin mu ne yow yonent bi maa ngi tawassul ci yow jëm ci yàlla subhanahu wa taala ngir yàlla may ma faatu ci nekk jullit faatu ci sa ngir mi faatu ci sa sunna ñu dekkal ma ëllëg ci mbooloom jaami yàlla yu baaxe kon la nekk foofa lan la est-ce que ñoom dañoo doxal naan Abu Hanifa te nee na sib na ko wala nangam ak nangam téere yi de ñi ngi tawasul moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ñi ngi tawasul ci yonent bi te lii ñoom dañuy jàngale fiq la ñuy jàngale de maanaam dañuy jàngale ñoom ci seen ngir boo demee boo defee say aj ba pare boo demee di ziar yonent yi foofu lan moo baax pour nga wax ko fa boo àggee lan ngay wax téere boo ci liir dana la boo àggee ba ci kanam yonent yi na nga wax lii te dafa bokk ca lan lay wax ne loola nga war a wax mooy nga wax ne yonent bi maa ngi tawassul ci yow di ñaan yàlla ci sa barke ngir yàlla may ma nangam ak nangam loolu ñoom daanaka seen téere yëpp dañuy wax loolu fi an amuta musliman ala millatika wa sunnatika wa an uxshara fi zumrati ibadillah salihin daat lay wax nag la ngay kon ne wax Abubakarin wax Omar wax nangam ak nangam nee na nag su loola matee wa yustahabu an yaxruja ila al baqi' sopp nañ nit kooku génn dem baqiya ziyaare saaba yi tëdd foofa wa yazuura al qubur allati yutabarraku biha mu dem ziyaare ji xabru ya nga xam ne dees na barkeelu ca xabru yooya comme xabru Usmaan xabru Abbas ak xabru yi borom nit ñu baax ñi borom daraja yi ak waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñëpp ña nga xam ne ñoo tëdd foofa bu demee na leen wax ne assalaamu aleykum ahla daara qawmin muminin antum lana saabiquun wa inna insha allahu bikum laaxiquun ak yu mel noonu nee na lu man ci sarxe nag ak wax ju baax ci diiru muy nekk foofu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy def indi nag ay xadis yu yonent bi wax ku julli sama jàkka nangam yàlla dana defal nangam ak yu mel noonu kon téere boobu di multaqal abxur lan moo fa nekk tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam multaqal abxur nag ci ban ngir la multaqal abxur ci ngirum Abu Hanifata la ki ko shara majma'ul anhur ci ngiru Abu Hanifa la ki sharawaat multaqal abxur tuddee ko ad-durrul muntaqa kooku tamit ci ngirum Abu Hanifata la ñépp lan lañuy saxal tawassul ci yonent bi loolu moo ne dàng seen téere yi noonu ñetti téere nga xoma ñeent ma indi beneen